ah waaw du ma la wedd borom xam-xam moom dañ ne weddi moom ci ñàkk teggin la bokk moo tax du ma la weddi waaye man daal li ma gis laay xeex li ma gis daal laay xeex te gis ko te Adamo di ko nekk ci ak Sokono stress ak Kaliphone Sall nga xam ne tekkuñu sax dem ci réew mi ndax ñoom lañ war a signer pétition ñu bàyyi suñu mag ñu baax ñi bàyyi suñu sëriñ si bàyyi xale yu jigéen ñi bàyyi kilifa yi ñoom Adamo ak Soko ak Kaliphone Sall ñu tégal seen nday yooyu ndax kenn ku ne ci ñoom rek saaga nga diine ji saaga nga sëriñ si saaga nga xale yu jigéen ñi weer nga leen te ñoo ngi gën a bon ñoo ngi gën a am doole te ay doomi xaj nan te kenn waru leen seetaan ci réew mi ñooñu xeex ak ñoom jixaat la xeex ak Adamo ak Kaliphone Sall ak Sokono stress jixaat la man app naa ko atum lëmb maa ngi seen kaw chaque jour dinaa taal téegal seen ndey chaque jour gars yi dina dagg ci mara du peuple dugal loo xamante nii pour uniquement doxaan ndey Adamo la ak Kaliphone Sall ak Sokono stress ay doomu toj cott ndeyam ngeen man négocié wu ma ak yéen xam ngeen ne séqu ma ak yéen lu ma leen wooyee téléphone te du ngeen ma woo séqu ma ak yéen lu ngeen may messager séqu ma ak yéen bokk ak yéen live wala séqu ma ak yéen tamit di leen jël ci live xam ngeen loolu chaque jour dinaa toog fi di téegal seen ndey parce que ay doomeeraam ngeen du ngeen ay nit ñu baax sénégalais sax dañuy kontaan ci booy téegal ndey Adamo ak Kaliphone ak Sokono stress dañuy kontaan dañ lay bëgg booy boo génnee ci mbedd mi dañ naan la non Mara yaa fi ne Mara yaa fi ne Mara affaire bi yow la del téegal seen ndey parce que gars yi bëgguñu leen sénégalais yi bëgguñu leen Adamo mauritanien ya koy seetaan ak ñu kenn xamul ñu toj seen cott ndey bëgguñu leen waaw sëñ Bada doguma la mais ki génn léegi dafa ne ndax lii du deal lii du deal lii Gambien yi ak sénégalais yi ñoo signé pétition bi parce que mi ngi ci internet bi sëñ Bada boo gisee am na ku bëgg ku tudd bëgg Saliou bëgg Fallou mi ngi nii si sa live bind na ko nee na signé woon nañ ci Ousmane Tounkara est-ce que loolu tax na Ousmane Tounkara dem te pourtant état la doon xeexal signé woon nañ pétition pour Ousmane Tounkara delluwaat Sénégal est-ce que dem na américain du dugal loxoom ci lu mu xamul loolu ngeen di xam ñaata pétition moo nekk ci internet bi loolu laa la bëgg a laaj ku nekk dañ lay signer pétition bu dee ku wax rek ñu ne dañ lay delloo kon mu neex dëkk bi dëkk loi la fii du dëkk bu ndaw du melu ne Sénégal de du damay naan fekk benn policier neexal ko ne ko jàppal ma sëñ Bada de au contraire bu boobaa américain yi sama kaw la ñuy dal dama ne sëñ bi du dem fenn fii lay toog insha allah rabbi kenn mënalu ko dara dëgg la de très bien jërëjëf très bien saa tudd kontaan naa ci yéen de waaye doomu toj cott ndeem yii ñii ku leen topp xam Adamo Kaliphone Sall duñu ay nit ñu baax baaxuñu tey baaxuñu guddi baaxuñu bëccëg xam nga ne yow bala ngay signé pétition man bala may dee yéen Kaliphone da leen a yàpp Kaliphone Sall da leen a yàpp ah Kaliphone da leen a yàpp envoyé message xam naa doo dégg nag di ma waat ba ma waatee naa la bloqué kii nii mu def xale bu jigéen bii muy Kaliphone Sall dóor ko ba kanam gi newi violé ko nàmp ay weenam nu mu deful xale bu jigéen bi rek da koo fàtte yéen nga xale yu jigéen ñi jël leen place u Adja Thiaré ndax lii kenn ku ne ba sayoon tey chaque jour ñu lay taf di wane ne yow nan violé woon kii fi mu toll nii pour mu am jëkkër problème la Kaliphone Sall moo ko teg lii tey jii bu doon réewu tubaab bi la xale bu jigéen bi dañ koy dédommagé heure bi Kaliphone Sall mi ngi ci kaso bi boo koy fay xaalis bu baree bari bu dee moom nee na yor na xaalis laa wax Kaliphone Sall da ko war a fay xaalis bu bari parce que kii Kaliphone Sall dafa yàq àddinaam du ngeen wax ci loolu yéen Kaliphone yabu leen wala yéen sénégalais yi lu bon ngeen bëgg wala yéen da ngeen di promouvoir ku bon bu subaa Kaliphone Sall def ko nguuru Diomaye ak Ousmane Sonko rek la ragal dafa tiit mais beneen nguur gu ñëw bu àndaateeg moom Kaliphone Sall dina def lu gën a pire lii dina jël jigéen dóor ko ci digg mbedd devant tout le monde les sénégalais lan moo tax du ko def France parce que yebul français yi sénégalais yi la yeb lii mu def Adja Thiaré mi xool leen ko dóor ko ba gémmiñ gi newi ak kanam gi newi mel ni kuy xeex ak sa morom Kali yaay doomeeraam yaa bon Kali yaa bon bala may dee ngay tàllaay di expliquer naan non c'est-à-dire xarit jaar na fii te yow nga am victime boo xam te nii ki ñuy dund ci àdduna te à moitié vie lay vie kii rey nga ko ba pare yàq nga àddunaam tukkeel nga àddunaam weer nga ko ci réseaux sociaux yi yàq nga àdduna xale bu jigéen bii
te xaw ma da la doon ñaan xaalis bi nga génne loolu nga doon wax nga ne xaw ma da la doon ñaan yow kenn du la forcer ci ñaan mais kenn du la forcer ci ñaan ba ngay dóor koo xam te nii yow takkoo ko sa yoon nekkul ci moom waxtaan wax dëgg ca la qualité kii toi te yow nekkoo woon Sénégal yaa ngi woon France te yow avant Macky Sall ak di falu yaa ngi woon Sénégal mais kenn mësul a dégg kenn mësul a xam bi Macky Sall faloo nga nekk biir Europe di saaga ndey Macky Sall ak Marème Faye Sall ba siiw ci réseau yi ñu récupérer la jox la xaalis ngay taxaw naan yëng di photo ak Marème Faye Sall doomeeraam ji xaaral ma tegal leen vidéo bi Kaliphone Sall di photo ak Marème Faye Sall vidéo bi ñu def mu ñàkk jom yëngi xool leen ko vidéo bi lay ndamoo de vidéo bi lay ndamoo parce que doomeeraam la mi ngi nii xoolal benn vidéo ngi nii dama leen di wan xool leen lii gars yi xool leen lii kii xam ngeen ne doomeeraam la xam ngeen ne kii doomeeraam la boppam la fi nekk lool Kaliphone Sall ban poste la am ba war a am xaalis doomeeraam la ban poste la Kaliphone Sall am bay toog ak Marème Faye Sall ci ay saaga ndey nguur gi fi nekkoon ñoo doon promouvoir saagakatu ndey yi président Diomaye bi mu gisee lii dafa tiit wax na ci président Diomaye nee na man ku ma saaga ndey waxuma la sax bàyyi la mais du ma toog ak yow bi mu déggee loolu la daw dafa tiit parce que xam na ne ñii joolaa bi ak séeréer bi du ñu foyee saaga ndey kii doomeeraam la Kaliphone mii du nit ko baax doomeeraam la yaayam ak baayam buñ gaañuwutoon ma taf leen fii mais comme dañoo faatu yàlla leen yàlla yërëm xare leen àjjana du ma leen taf parce que nitu diine laa mais moom doomeeraam la ku bon la ku yàpp sénégalais yi koo xam ne bëggul sénégalais yi ban njëriñ la Kaliphone Sall am ci sénégalais yi ban njëriñ la Kaliphone Sall am ci sénégalais yi ne leen ma bii la rek lan la mës a def ci Sénégal man kay dégg ngeen ko fi ba taay moom moo waxal ci gémmiñu bopp ne passeport diplomatique la yor Kaliphone Sall moo wax ne chargé mission la doon liggéey ñu koy fay salaire chaque weer ñun sénégalais sunu maam yi sunu papa yi sunu yaay yi sunu doom yi nekk di sonn di bay ci àll bi di jaay ay ndox di verser Kaliphone Sall muy toog tëdd këram di taal kilim bi di saaga Ousmane Sonko di taf yaay Ousmane Sonko di ko saaga chaque weer bu dee ñu jox ko salaire ak chaque jour li ñu koy jox agent de poche am ay per diem Kaliphone Sall kii mooy Kaliphone Sall est-ce que Cheikh Ahmed Cissé danaan def noonu Cheikh Ahmed Cissé mos ngeen a dégg mu saaga ay ndey benn politicien dama leen laaj sénégalais yi ñii palmarès nan ñoom ñëpp mën nga génne toog di wax ci ñoom ba fajar dul ay nit ñu baax Adamo lan la ko nit ñi xamee lu dul wane ay lëf la ko nit ñi xamee taat di ci kaa na wane lëfu ndeyam mère Salvé sa ndey lëf la yor doo katt ndey vidéo lëf li wane ko teg ko fi ah sa yaayu gel boobu noonu parce que amoo jabar ndax ñun moom gisuñu foo takkee ci jàkk wala dara sa yaayu gel boobu noonu wane lëf li wax ji jeex wala sa yaay jooju sax mère Salvé moo ci gën a jekk xam naa ne lëf lu xuur la war a yor lëf lu béjjaaw mais wane ko génneel ndeyi lëf li nga katt ndeyam ci internet bu dee da ngaa sañ bu dee am nga fit yow Adamo ñibbisil Sénégal bu dee yow da nga am fit nee nga li ngay def fit moo tax nga koy def mais doo jël avion chaque jour yow ah yaa ngi nekk ci réew mi nekk di taxawaalu di waxalu mais ñibbisil da nga am fit doo ñëw pourtant man Mara Diop maa ngi Sénégal de dew ma fenn maa ngi Sénégal doo jël vol nga ñëw ñibbi si Sénégal sa pays de natal pays bi nga xamante ne yow fii nga juddoo màggee fi yaroo fi doo ñëw mais moo tax doo ñëw ana ñi nga kaawoon ana ñi nga wane woon seen lëf data yi nga fi wane yëpp yooyu jàll na de jeex na de mais problème mooy mënoo ñëw wane nga ko siiw nga data yooyu lëf yooyu ñu bëri kenn xamatu leen ñu bëri fàtte nañ leen sax mais yow mënoo ñëw parce que sa acte moo fi des sa mbonte moo fi des li nga def lu bon moo lay topp nii ba nëgëni si bàyyiwu la te du la bàyyi àdduna du neex a neex ba nga ñëw Sénégal doo baal si bi nga nekkee Sénégal musoo baal yi doo baal si yow déedéet doo dem ci Kéba Seck doo dem ci Wally Seck
doo dem ci Ibra Naajo doo dem ci Momo Dieng fii ci Sénégal doo ci Bali déedéet doo Bali parce que doo ñëw Sokono SRS du ñibbisi yéen seen dund gi lan moo ko jar seen dund gi lan moo ko jar li est-ce que dund la dund koo xam te ne mënuloo ñëw Macky Sall nekk na fi ba jugee ba dem Ousmane Sonko ñëw toog doo ñëw Mollah Morgun du ñibbisi mënta ñëw ndax lan ay plainte yu koy xaar est-ce que dund gi est-ce que seen dund gi am na lu ko jar dama leen laaj gars yi nekk Europe nekk États-Unis kay neex na trop mais nga nekkook liberté ñaata influenceurs ñoo fa nekkook liberté buñ bëggee dem buñ bëggee ñëw parce que mën nga xeex ak état saaga ndey état sax amul problème mais kanta jël lëful jàmbur wala koy jàmbur taf ko ci internet bi àddina di seetaan te yow xulowoo leen xeexoo leen sa yoon nekku ci nga koy def parce que yaa ngi daw làqatu ba Europe nekkuloo Sénégal ñibbi si leen am leen fit yéen fit gi ak ngóor gi ngeen di jaay da ngeen di ñëw ngeen jël vol laal ñëw bu ngeen ñëwee ñu katt seen ndey yóbbu leen rëbës ngeen tëdd seen kaso parce que yéen a ko def kaso da nga koy ñemee kaso kenn du ko ragal kaso kenn du ko daw da ngay dem nga tëdd sa kaso tranquillement parce que yaa ko def tëddal sa kaso ci ngor kaso ngoro koy tëdd ak gudd fan kaso ngor moo koy tëdd ak gudd fan kon yéen du ngeen cottu ndeyam man maa ko wax yéen Kali Soko Adamo du ngeen cottu ndeyam bu ngeen dee cottu ndeyam ñëw leen Sénégal ngeen tëdd ndey seen kaso comme ni ko góor yàlla yi defee ngeen tëdd ko ci ngor waaw bu ngeen génnee ñu xam ne li ngeen doon def c'est vrai dëgg la ci yéen mais yéen ay tàppeen ngeen ay buqeen ngeen ñaata plainte ñoo leen toog di xaar mënul leen ñëw ñaata at yéen a ngi ko def Europe du ngeen wax waxi ñëw du ngeen mës a ñëw Ndakaaru Sénégal njaay fi nga dëkku jàmbur nga nekk tey bu Europe doon tàkk tey fu ngeen jëm nu ngeen def luy problème bi du ngeen ñëw parce que Europe lu mu tàkk-tàkk bu tàkkoon ba def dóom sax du tax police su Sénégal juste Sénégal yërëm leen parce que yoon ngeen amal problème ay nit ak yelleef doomu aadama wala xadd karam naa ni yàlla fonkee doomu aadama ak ni yàlla bëggee sutura bañ na ko ba danee yàlla suñu borom dana ñuy mooy yàlla sax na ngeen am ñeenti seede yoo xam ne kenn bokkul fu nu jógee xoolal ni mu jafalee ni mu difficile du ko difficile dafa difficile pour nga ñëw mën a témoin kuy mooy yàlla da ko jafeel yombul